soo nekkee di jaay am na foo xamante ne tant que tolluloo foofu nekkagoo di am li ñuy tuddee bénéfice mooy yaa ngi jaay mu ngi jur xaalis waaye xaalis boobu ci li muy njëkk dem mooy ci li ñuy tuddee ay loyer ay salaire wala lu mel noonu mënagoo fa fay sa bopp loolu ñu ngi koy tuddee seuil de rentabilité te loolu laa bëgg ñu waxtaanee tey salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD de MinaPro seuil de rentabilité boobu nag boo ko mënee xam boo ko bëggee xam yii nga war a sóoraale benn bi mooy li ngay jaayee moom daanaka yomb na xam beneen bi mooy li tubaab di tuddee coût de revient coût de revient mooy lépp li nga xamante ne dina dem ci marchandise bi nga bëgg jaay courant ngi ci loyer bi ngi ci lépp li nga xamante ne daal di nga ko frais pour jaay benn produit boobu loolu yépp mu ngi dugg ci sa coût de revient beneen bi nga war a xam tamit mooy li ñuy tuddee charge fixe mooy loo xamante ne nga jaay nga bañ a jaay day nekk loo xamante ne il faut nga fay ko sa loyer nga jaay nga bañ a jaay di nga ko fay sa courant nga jaay nga bañ a jaay di nga ko fay léegi suñu doon jël benn exemple ngir mu gën a yomb boo jëlee koo xamante ne mu ngi jaay confiture léegi moom confiture bi pot bu nekk mu ngi koy jaayee $200 waaye pour defar benn potu confiture dina frais lu toll ni $200 kon kooku bu bëggee calculer seuil de rentabilité wam li muy njëkk a def mooy day jël njëg bi muy jaayee $2000 dindi lépp li nga xamante ne dana ko frais pour benn pot boobu kon bu defee $2000 bi dindi ci $1000 bi mu dese ko $1000 léegi $1000 boobu lay jël diviser waat ko par prix bi diviser ko kon par 2000 mu jox ko 0,5 léegi yow 0,5 boobu da ngay jël sa charge fixe mun nañ ne ci exemple bi ñuy joxe bu dee toll na ci 50 000 léegi yow nga jël sa charge fixe boobu 50 000 bi nga diviser waat ko par 0,5 boo defee calcul boobu di nga gis ne dina la jox 100 000 francs léegi 100 000 francs boobu mooy sa seuil de rentabilité loolu mooy tant que jaayuloo lu toll ni 100 000 francs kon yow amaguloo bénéfice loolu mooy seuil de rentabilité bi mooy net fi nga xamante ne nekkoo di ñàkk xaalis waaye amagoo bénéfice léegi yow boo nekkee entrepreneur boo demee ba xam ne yow tant que jaayuloo 100 000 francs amagoo bénéfice kon da ngay mun a ne su ma amoon li ma gënal wala su may teg ay stratégie damay xool naka laay def ba gën a teel a jaay 100 000 francs ci weer bi nga xamante ne 100 000 francs boobu boo buggee xam ñaata pot de confiture la nga jël 100 000 francs bi nga diviser waat ko par ce prix de revient mooy 50 pots de confiture kon yow da ngay ne sama objectif mooy 50 pots de confiture tant que jaayuma 50 pots de confiture yooyu may jural 100 000 duma am jàmm ndaxte boo jaayee 50 pots de confiture yooyu di nga gis ne benn 50 000 bi mooy dem ci frais bi beneen 50 000 bi mooy fay say charge fixe kon boo dépassé wee 100 000 francs boobu nga xamante ne saa boo jaayee rek benn pot de confiture boo jaayaat rek loolu ci sa bénéfice lay dem xam naa ne tey sujet bi xaw na technique tuuti boo leen si amee ay question dinañ ci mën a waxtaan ci commentaire bi wala tamit mun nañ daje dimanche 14 novembre incha allah dinaa def information yépp ci page bi ñu lekk dibi bu neex bu ñu lekkee dibi ba pare mun a gën a waxtaan mun a dem ci sujet yi nga xamante ne jot naa ci waxtaan ba pare ci VSD de MinaPro su loolu weesoo maa ngi leen di jox dig daje ba dimanche prochain incha allah.